département kess dafa wara set waye suñu commune ci rabbi bi dafa wara set bo dé balé nak di setal nit di takal vraiment du neex motax ma bëgg ñëpp kenn ku ci neef def ko sa mbirum bop xamni mbir mi yow ya ko mom ñun ñëpp dañ and defar ndax wolof néna bu fukuy gas fukuy sul pënday bari waye pax du am kon dama bëgg ñun ñëpp ñu andando bokku nday bokku bay setal dëkk bi ndax nak wax dëgg yalla mbolo and ñew ba sa buntu kër di set setal yow nga tedd ci biir kër gi nga genn rek fekk mu set te bu suba ya fay soti wat mbalit rafetul yow andal ak mom lang fa defat nga and ak ñom ñu dindi ko te bu ëllëgi bu ko fa defat en tout cas amna no matériel bo xamni doyul nak waye lu fin su doole fi mu tollu parce que gis nga ni auto ba nga ni sama auto la muju andi mu and ak saret yi te insara bi sa buñ ko jappé nonu la koy defé ba kéré ñuy manam auto bari wala ñuy am benen matériel bo xamni man nañ ko liggéey ñu gis na ni nek na lo xamni continue tout la day continue ndax chaque samedi ci fin du mois bu ki rek ngeen jog def li nga xamni moy 7 7 kon lolu yoon lañu ñaaxat askan yi pour ñu lan ci baye xel waaw xam nga dañu wax ni chaque samedi bu jikko ci wèr wi commune bu nek na def 7 7 waaw xam nga bu fekke dañ ko def par samedi rek li ñu bëgg duñ ko mëna am li ñun li ñi def moy sec dimanche bu nek bëgg na dajal commune Tianaba moy 38 villages ak 23 moy dimanche bu nek dañ dem ci benn village wala ñaari village jëm ko set setal mais ci biir lool nak amna comité yo xamni ci biir dëkk yi ñom par alchemist lañuy def amu ci benn dëkk bo xamni ci sama commune di nga fa dem pinch ma nga man fa for bant day set wicc mais buñ ko balé nak mais ci mbedd bi lañ koy sorti lolu lan moko amuñu matériel bo xam parce que xam nga ni mbam mënta dem ay 3 km 4 km mënta nek kon état bi mom lañuy ñaan ñun dañuy ñaan ku ñu dimbali vraiment mu jëmno ministère environnement mu jëmño jappalé ci matériel man nak wax dëgg yalla togu may sétane bindina batay mais mënaguma am matériel bo xam man na mais dama inshallah bi dina déllu wat talal ko samay loxo ñaan ko xamni population bi ñoko soxla te président mo santane réew mi sét jaja merci ma ngi tuddu serigne mamo sek ci dom ci serigne dalla fa sek nek nak ci côté maire bi yalla boole ñu and ci li nga xamni parti moy parti APR waye parti bo xamni parti benno bok yakar li nak mu nek lo xamanteni ni yakarna ni sax avant muy joge ci diglul président de la république ñun ñi nga xamni ñoo nek ci dëkk bi kenn ku ci nek set mom pour kenn wuro wona xaar ñu koy soñu soone bañ soñu lako nak da fekkon nga nek ci yakarna ni bu ko sa kilifa wote pour nga ñu and ci mom da fay rafet motax ñun set mom yalla dafa dogal l'islam moko ñu ko santane comme l'islam moko ñu ko santane nak suñ de bañ ci soñu nak te ñun ñi ay doomi d'islam war nañ ci mëna sawar pour def ko ñomat benen contente bo xamanteni nak ki nga xamni moy suñu leader fi ci commune Thiaraba muy monsieur le maire Talla Diagne su wote setatal bo xamni ci kilifa gu magala joge ñun buñu def ludul sumi wat suñu mbaxana mo nga xamni moy mbaxana doom soxna mi donte nak duñ ko sumi nak diko sanni ndax ci li ñi dund mais du té nak ñi andat ak mom ci li nga xamanteni ni moko wote ndax nit mëno ni da nga and ak mom te lu wote do ci dem li am solo moy nit so and ak mom lepp lo xamni wote nako té lu bax lay woté wuro xaar kenn la ci soñu motax bi ñu woyé demu ni suba dafa bëgg ñu tambalé fi nga xamni nak moy suñu ëttu mam nga xamni ñu amuñu lu mom ñun ñëpp ñu gën ci sawar pour ñu and ci ak mom bokk na ci ñi nga xamni ñoo fi ñëk xey waye bo xolé tay damay wax sank ni lepp lo xamni témir man nako amna fukk yo xamni ñoo leen ko pass pass rek mo am solo té tay ku ñëw fi di nga xamni xalé yi ni ñi liggéey fi and ak monsieur le maire pass pass mo leen ko may monsieur le maire nak wax na lo xamni amna lo xamni mënu ko état bi ci bo mo ci mëna jappalé bu baaxa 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 ndax nit su doy liggéey ta xaarul la ca yow yaakaar naa soo ko gisee war ko ci mëna jappalé ñuy talal suñu loxo comme niñ ko waxé ki nga xamni nak mom yalla dogal na moñu sut lu bare bare nga xamni ni ginaaw yalla moñu jité muy borom réew mi ñukoy dolé ñaan mu jappal gëna jappalé suñu maire bi ci lépp lo xamni ay moyel yo xamni ni su ko ci ba soxla man ko utiliser ñu ko ci dolé talal loxo ba di gërëm nak ñi nga xamni ñoo fi ñew tay ji ay borom parce que ñoo fi ñew ay xalé yu goor ak jigen yi wax yalla contente dal lañ am ci li tay fassi dinañ inshallah bu neex yalla du nekk lo xamni ci carte yalla lo xamni ni dañ koy tambalé para ñu naan ñiko tambalé won de xamone nañu duñ dem dañu bëgg inshallah bu neex la ñinga xamni dañu tok ci kéré naan duñu dem inshallah rabbi waxtu buñu xeyé wala liggéey dinañ xamni ñi ngi ci waru inshallah bu neex di ñaan yalla may ñu katan buñ ko agalé nak bu di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah
ndax dembu ñu ngi dox li dembu ci timis lañ ko taxawal te gis nga niñ ko doxale te yamul fi li wër dekk bi bu soobe yalla lepp dina melni insha allah ndax it nak jambar ak jambar ño mëna and ñi tok ci kër yi mom di critiquer nañu critiquer way ñi liggéey nañu liggéey ñi liggéey buñu liggéeyé lañu liggéey di tranga bu rogolaté ñi ci kër gi musti man nak defuñu li pour politique dañu ko def pour liggéeyal suñu gox bu kenn japp ne dañuy politiqueal Talla Diagne ni wala kenen ku mu meuna don dedet liggéey ñu fi indi askan wéñu wolu ñu war leena liggéeyal liggéeyal Cheikhou Tianaba nuyo bi mom la ci jital day sama xarit nak ndax yeen dafa tim beut ba beut du ko gis bu setu waye is wallahi waye ismaila ma dila xamal ne cenaba bolo nañu taxaw nañu pour liggey cenaba dem ci kanam ki li tax ma wop fi mok ibrahima diop police mako wol waye bu ko yegon ñom ñu koy top nak quartier par quartier li ak tambali la rek ñu yitté wo ci ñaan ci kilifa di doxal gis na ne ko tey la ndax man yow xam nga ismaila ne xam na nit bu ma xamul lepp ci nit am na lu ma meen ci nit gis na ci ki tey gis na ci mom yar ko ami teggin na te am na xalaat yu rafet ba tax dox ndam lu re am ci señ mamor nak da am lu mu wax legi ñun ñepp ñoko wara wax president du ben auto cena ba merito na ñu yone ci maire bi tazes yi mérito nañu yonné ko ben plateau bo nga xamné day yor ay container ñu tek ko ci mbéddi julit mënu la nek julit deug té du da set mbalit nak julit mën di jaxaso mbalit gu deug ba ciek di set mënu nak ñuy ñaan yalla li ñu deugmal yalla bu ci shaytané am yoon lepp yalla na tegu ci yoon waye lepp yalla nay ndamul xépp ci na ba di ndamul jarafi dekk bi ak kep ku ñu ko yene lool rek la ci doon wax sama mbokk mi nak amna lu mu ci wara wax assalamu alaykum sang bi tan mom ñu nuyu bu baax di nuyu tan mom ci na yeb ma ngi joge ciaware mom du malal saw man may vice président ou trésorier donc dans beaucoup de comité bi comité pilotage bi am ci bokk bi réunir ci maire bi machallah form nañ ci benn groupe bo xamne moy topal mbal moko sey kenn ko ci nak am nga rôle boru ju depuis plus d'une semaine ñu ngi wër gox goxani di sensibiliser nit ñi jenn wax liggéey bi ñu wara liggéey ñu ci sante yalla bu baax am nañ ci avancement parce que matériel yi ñew nañu ñu joggé fi ñu jëm ci benen gox suba war nañ dem fenen le 9 ñu programme ci waré inshallah rabbi liggéey bi ñu mu démarré ñal machallah sante nañ ci yalla bu baax mu ñu ci ñak baña gëreum maire nak parce que amna moy ñu joxe xamni ci gaf kam la genn kon ñu ko ci sante bu gëreum bu baax baax di ñu ci wañal yalla mu yagg fi di ñu gëna japp jeere jeuf ñu sante bu baax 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 ok merci beaucoup
Biñu señ mam mor fek diko jaa defal fek mari diko jox waccu wayam di ni mam mor geey ni mo ay ko ziar diko jox waccu wayam di ni coordinateur Elhadji Diop waaw koku moy parler na ngok fata barakallah ko way di nga wandelu di ni cherif bëgg gaana sopp gaana saman gaana gann ku no gaana mbar diop ak yahya mom daawur di ni ñepp di jaajeufal ñepp di am mbekté di contane bu baax ci teranga gi nga xamni defal nañ ñuko ndax yalla dafa wax ni la in sakartum la azidanakum bu ngeen ma santé ma doli len ma bu ngeen ñaamé li sant ma doli yalla kuko sant ak kuko santul la yamalé waye nak kuko sant dag lay defal mom lay defal kon lu baax bu lo ko ni defalé nga ne ko jaajeuf nga ne ko jaajeuf dinako encourager dinako encourager ba bu ëllëgé mu def lu graw lam defal mu gëna kawé sa ndjor ndax li yene biñ ci amone ci gam gi lañ lañ amone yene ba ci gam gi lañ amone yene ba def ko yalla defal gam gi xawana ya def gam gi xawa xaxat yeex kon tay ji len mobilisé wo bu mobilisé bo and ak monsieur le maire ñew la xey rek dal suñu ñew xedal seen kaw dañ koy def balé kër gu mag ñu def len lool contane contane ma rewel ci am contane dong lañ ci def contane lañ ci def am ci mbékté lool am ci mbékté lool ak fierté ak xol bi seen duggu wala ni contane monsieur le maire lu bax ko def sa bop nga def sa bop nga defal man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhayyinahu hayatan tayyibatan wala najis bax mo xam ngay gor wala jigen neena ila fay go xamni fay gu tey gu rafet lay don dalako fay fi aduna fay lako al-akhirah ta anna safatu bil imani manam julit lam wara jek am deug moy set ku setul do meuna jamu yalla do wer kon nak bu ngeen xeye nak ñew kon buñu xeye ñew kër gi nga xamne moy xolu ci na ba le kër bu nga xamne moy xolu ci na ba dëgg yalla duñ def lu gëreem leen gëreem leen rek lañ ma def sant leen ci bayi leen nak nga xamne moy borom fay gi mu yalla mu fay leen boko lebalé ben boko lebal ben mu fay la fuk ne boko lebal ben mu fay la fuk wala najis yonum la wax adu bi asini amal na la fay fay go xani fay go rafet lay doon te yalla kenn ko ne xamne ni ak fayam mom te yalla ku ne xamne fayam la sa gëna tuuti ci gëna tuuti teranga aduna la ak fayu alakhir te ku ne mom nga bëgg yalla teral la ci aduna yalla teral aduna teral alakhir te fayu aduna te fayu aduna ku ko bëgg da ngay lebal yalla fi ku ko defé mu fay la ko fi teral la fi bu alakhirah mu tabaxal la ci keur yu gën ya magama nga xamni ñepp fi lañu jëm doob yalla fi do kon mom ngeen bëgg kon mom non bëgg yalla fay leen yalla taxaw leen yalla jappale leen yalla sutural leen ñak ku fay ñak ci keur amul ndag gi so démé na yalla nga ko gis so yalla bi yalla mo né na leen sant wa ba til na li la hal ya arrahman amani nem ci jarna jël na ko lo xabe mun ma xlo mun ci basla na da yo nen Amen.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim.